cheikh bi ki neena laaj bi ni joge roso mauritanie moni ndax amna kenn ci soxna yonent bi sallallahu alaihi wasallam ko xamni mo genné won cham jox ko yonent bi pour mu cenay koko wala amul alhamdulillah soxna yonent bi sallallahu alaihi wasallam bi ci ko xamni mo dindi ak cham jox ko yonent bi alayhi salatu wasalam mu cenale koko lolu xawmako dajewuma ci lu wex lolu motax liñ xam moy li ñew ci téré siré ak shama'il ak sax téré hadith yi ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam fay soxnam daf leen doon cene nangam ñu wax ne fukki opi ak ñaar moom la doon cene ay soxnam lolu nag xaalis la maanaam xaalisu argent la boo xam ne buñ ko seet yow xaalis bu xawat woon la waaye nag bariwut loolu ala kulli xaali jéggiwul dayo la ñu xam daal moom moo daan joxe cen waaye nag nit jox ko cen gi ba noppi ne ko nag cene ma ko loolu moom bajewuñu ak moom su fekkoon ne am na ku koy def umul muminina Khadija radiallahu taala anha mooy ki ci gënoon a yekku loola ndax ab commerçante la woon boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax daana liggéey ci an njaarem su fekkoon ne moom lu mel noonu day am xëy na ci moom lay gën a jekki waaye wér na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ak cenn wallahu taala aalam.